yaa ngi ci jàmm bu baax. Mbaa yaa ngi may ñaan ma am yow kay yow xam baax na am pour am na ngay def da ngay gaaw rakinta lu koy booy di waxee nga gaaw ñu naa balaa sa papa di ñëw dina indi. waaw jox ma paas. c'est ça. yow xanaa fekk walaay bu muy dóor tàntaam yi bay damm loxoom bi. kan lañ damm loxoom. fi la ko dóor kii mu ne moo ko dóor ba mu damm loxoom. yow la kay yaa bu ma daanu yow la. ay tànta. xale dimbale ma de ma tajal. yow la bu dul woon yow du la ko wax yow la. oh maman yow sois responsable yow tamit magum jëmm nga nekkatoo xale ah booy génnee doo tàggoo. ok baax na mais kenn du soit alpha sama papa wax di waxee ak man mii. sa papa lan la war a waxee ak yow lan la war a waxee lu dul lii. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy fulti foyde ha gore jam ko len e dow kala bonde en dam boni gis ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis gis ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis gis ñun bokkuñ gis-gis gis-gis aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy fulti foyde ha gore Adele on the track. xoolal mbedd mi nu mu ne selaw nii rek man kese ma tëdd ci ron oto bii nii amoon fa laa war a jëm amoon la laa war a def yooyu di ma màtt jugee ci kër di tëdd fu ne mais tey fii laa mujjee
naa fii sax mooy tene fee ba am fa fanaan fi ba suba ak jaam yàlla ma yàlla aar rek. ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis yes ñun bokkuñ gis-gis. wallaay ki nga def sa photo profil bii nii kan la. kii sama xarit la ma. ah man sa xarit man gaas laa xam ne mooy sa xarit bu ko xale jigéen yi nga topp amul benn sens. yaa man topp ma benn xale bu jigéen. xam naa ne moom soo mel ni sa papa. ba li ngay wax sax man. waa doo xool fii. kañ la benn vidéo. sinon bu ma man seen affaire de xale yooyu noonu toppal WhatsApp man daal damaa bëgg ñu làng fii nga takk jabar ñu làng waaye boo ko defee naka sutur noonu moom. xoolal fii ñu sinap. man. baal loolu waaye. waaw man wuy ma waxuma loolu de. xam laa bëgg ma. ay daal ferme yu rafet laa bëgg. daal nga bëgg. waaw loolu kay amul problème kaay su ma amee xaalis rek dinaa la jox nga dem jënd ji. ah su may jàngi xale jigéen di ma xool. dégg nga mu naan ma ay xale jigéen kii. maa ngi dem yegg si biir maa ngi dem réviser. waaw baax na xale yii jaaxal nañ ko de. maman. lay maman nii di tëb di dal. grand lan la. yow laa war a laaj lan la nga naan may grand lan. jugal waaye. grand man bu ma jugee fan laa booy kii sama diwaan la booy. jugal ma may fan laa jëm yaa xam foo mën di dem jugal. booy jugal nga génn fii. grand man fii laay noppaloo. fii laay noppaloo. ci dégage laa la wax. xam nga. maa ngi jël fii. Kia sa lan la man may sa borom kër war naa laa bàyyi sama kër man xëy di liggéey ngir lan ngir ut lu ma suttandu ko sama kër Kia war nga bàyyi sama caat bu jigéen bi mu dem naka sutul noonu ngay ànd ak moom te dara gën moom métti kaa bi mooy da nga ne kër maam la dem te moom nee na kër xaritam la dem ah xam nga lii moo tax ñu naan yaay dañuy yàq doom gis nga doom boo ko bëggee doo dox ci li ko neex ndax keroog ni nga doxalee ak man métti na ma trop te boobu laa mës a gis ba ma la indee ci kër gi ba tey nga may yuux loolu sa wareef la. mais mere naa la trop de. waaw man yow tamit gis nga paas. ah yow tamit daa bëri xay trop ma sama kudd jàmm la laaj ci de waaw doo de. waaw xoolal prochaine fois. mais Ba dana ngaa leer de xoolal si kii bi. yooyu yow moom yow kii yëpp kenn mënu laa mere. mais xoolal dëgg la maman xale la man loo ma ko mën a defal ma kontaan mooy nga yaral ma ko à chaque fois del ma doon ci noonu. te baax mën na yegg si biir. ngeen def rek. grand boo bagage ma denc fii man. grand ba may 200 ma jënd. booy yow lan la. ba may 200 ma jënd ndékki. ponkalam góor mu toll ni yow di ñaan loo jëndee ndéegi. yow lan moo la daal. man dañ maa génnee suñu kër. sama papa moo génnee suñu kër. histoire. encore les parents ñun ci ban àdduna lañ nekk jamono ji booy yow naka nga def sax bañ génnee la seen kër. grand man def ma dara man taxuma sàccum sama tante moo ma may gaas ak sama papa jël yamba dugal ko sama biir saak ba sama papa génne ma suñu kër grand man xawma sax li yamba. booy tiit naa mais tiitu ma ngir sama jëmm mais dama tiit ngir sa jëmm. grand man xol sax laay jooyee ins bi. booy jooy xol bi ngay jooy ba may am 5 ans laa ko jooy booy yow am nga sens dund ak say parents ba toll nii te demuñu fenn dañ la génnee c'est là à cause de ay yamba
ay cigarette booy man ba may nekk xale bu ndaw nekk si daara ji sama papa dafa teel a génn àdduna ma jugee te buñ si diir bu gàtt sama yaay uyu man maa mënul dund sans sama yaay booy. frère teel a ñàkk yaay moo ma tax a nekk si mbedd bi teel a ñàkk baay moo ma tax a nekk si mbedd bi may dund lu tar lu métti 5 ans laa dara dund si mbedd bi 5 ans ma nekk si mbedd bi ba toll nii ma toll tey jii nii adduna bi lu muy rëy rëy dara saful ma si laay fu bandi bi moo ma neex parce que moom laa gëm moom laa dund depuis may nekk xale su ma nee la sama dënn alxuraan nañ ci doo ko gëm. waaleykum salaam. Adja nag suba si. booy yi nga gis-gis bu sori moo lay tax a yegg fi nga jëm mais gis-gis bu gàtt da lay suuxal conseil bi ma lay jox ak sa pap lu mu lay mën ci def demal ba si moom nga baal ndax waaye du doy la te yow nen boo dalee si kaw da ngay toog bu dalee sa kaw da ngay toog frère loolu laa lay digal mais life bi bëgguma nga dund ah non jamais booy dama lay conseil comme frère. fi ma tëdd nii guddi gi yàgg na lool mais lëndëm na lool tamit ci man mais sama yaay rek laay gis taaram ak melokaanam bu doy waar. grand dinaa jug dem yow sama papa. frère noppi da nga xam ne góor nga te góor mooy dëkk lu metti mais pas jigéen jigéen ñi sax léegi am nañ jom ndax fu góor taxaw ñu taxaw lu góor def ñu def ko kon booy nekkal guerrier nga liggéey ñafe te xam ne sa àdduna sa kanam frère jugal nga dem te ma wax la leen rii bi bu fi taxawat parce que dama danger te guddi gu ma xàmmee dara man dama bëgg ànd ak yow. frère mënoo ànd ak man ndax nu ma mel bëgguma kenn mel ko jugal nga dem jugal nga dem. gis ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis. ah doole ma sa papa même démb bi la mère ba tey jii de. ay mère day jeex mais mère berger allemand rek. ah maman gis nga sa papa lu mu mënti mel sa papa la lu mu mënti mel sa papa la. mais mère ba kañ laa bëgg xam xanaa yàlla sax boo ko tooñee soo ko jégaloo bu baal. waaw sa papa la da nga jug nga dem baal ci ko ak. foofu la ak yow sa papa. loolu baalu kat. ok baax na xaaral ma xool ba xam ne naa koy jël. dama nga baal ci ko ak lu mu mënti mel sa papa la. grand seen kër amul lu ma ndékki. waaw man sax amul lu ma lekk nga am seen amul lu ma lekk ah bon ça va. man xale yu ndaw yi sax dañ may yóbbu si mbedd mi sàkkaatum laa sama papa ñu ma génn. waaw waaleykum salaam. si loo ne. toogal. sant alhamdulilah. ay kër gi vêtement laa bëggoon rek. da nga bëggoon ay yére. ah xaaral ñu ne la ay yére yu baax. papa yow tamit doo ma wuyu. xanaa ay mère day jeex. maman lan nga ma war a expliquer. papa dama bëgg nga baal ma àq danga xam ne duma ko defal ci wallaahi. j'ai promis cette fois-ci maa la ko ñaan en tant que doom bi nga tuddee sa yaay papa. papa baal ma. comme que dem nga ba reconnaître sa erreur baax na.
body dinañ jug nga xool ko. body rafet na trop ah. nga xool ko. mais je pense que ni cherul rek. non cherul. bon benn ñaata lay jaay body. benn 4000 la. non bon ni 4000 cher na de wàññi ko. ah sëñ bi dañ leen wax xéwal rek. non rafet na trop moom mais benn 4000 la. ah kon defal benn bu nekk 3000. waaw y a pas de souci. benn 30 si si deux carte ñaata la. carte yi 12000 la. 12000 ok y a pas de souci. maman yow xam nga bu baax que ni je peux pas passer contre toi parce que tu es unique à moi et puis encore je t'ai donné le nom de ma mère maman donc yow rek laa am. dëgg la mais tamit li ma la bëgg maman ma lay gis si lu jub rek man maman neex. ok merci. merci waay yaa salaam bëri ma lépp ma yaa salaam. waaw fii moom heure boo ñëwee rek ñu defal la. merci beaucoup ok merci. laa tëdd ñu sàcc sama yére yu newoon fii man sama kii gisuma ci dara te di ci ay weñ lu nekk di ma xeeñ waaw moom gis ñun bokkuñ gis-gis gis-gis. wallaay yow de seen kër laa jógee léegi nii. xam naa suñu bundu kër sañu ma fay teg sama naan. ah lu tax. tu sais Mame Gad tu es mon ami ma complice et ma confidente donc am na yu bëri yoo xam ne man yow rek laa ci mën di waxal. ah loolu moom dëgg la yow xam nga ne yow rek laa et vraiment tu peux compter sur moi. daa sama papa dafa ma génnee gaale bi à cause de ma tante qui a tout may gaas. génne mel ni billaay man de leen rek laa lay jigéen mooy moom nga xam ne àdduna moo mel noonu dans la vie rien n'est facile te aussi yow lii sax dañ si mën a jàngee lu bari laay. gaa man gëm naa ne tey man ak xay yi si ron camion yi sax ma di yemoo. ah bul wax loolu. gaa mbedd mi dafa métti trop. dëgg la moom mais tamit nga muñ rek góor mooy daj may ko. man sama yaay rek laa ciy xalaat comment elle fera ça moom. laay sa yaay mun naa moom encore une fois de plus c'est ce que ni day lu difficile nous mène toujours à de belles destinations laay mu ngi rek lépp dina baax àdduna moo demee noonu. gas man kontaan naa ci yow parce que toujours yaa ngi may taxaw. yow c'est normal on est unique yow mën nga benn. ok merci. am laay gas lii moom jaru ko woon parce que man maa ngi fi ñaari fan ci mbedd mi léegi ma naan man soxlawuma xaalis. non laay gis nga xoolal su ma mënoon yóbbu suñu kër damay dem may xëy yow di la gis chaque jour mais sama papa moo bari problème moo tax ba almaanu moo tax jàppal rek yow jëlal rek man ak yow benn nga. gas kontaan naa ci yow trop. merci. baax na dégg nga léegi nii damay toog sax samay xarit di ma romb ci mbedd mi di ma may ay xaalis li may dund métti na trop. ko rek ñu ko fekk mu ngi ci téléphone bébé. si loolu. yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. wàcc nga. waaye ni ma def tey nag. mais tey liggéey bi bëri place. déedéet man bëgguma yii de. non c'est que waaw oui man boo xamee doo añ si dama koy teel a wax. non c'est que liggéey bi bëri place. ma jël sama temps dugg ci waay mi toggal la añ bu neex toog di la xaar ba heure bi. ngay doog a teel si nii. je sais que ni togg nga ma añ bu neex yow doo togg loo xamante ni. yow daal yaa ngi noonu da nga amul problème. non non tey monsieur Guèye dafa génnoon te liggéey bi bëri place ba en fait man maa fa nekk. ba nga xamee lu sedd na. waaw maa lay xaar xool ko rek fi mu fekk ñu nekk si téléphone am bi. boo yow da ngaa xaw a bëri wax quoi da ngay ñëw fekk gars yi toog am ay bagages si boppam bi ngay wax nii rek. qu'est-ce qui se passe lan la yow lan la yow tey. mais gars yi ñun dañoo war a téye maan yi temps bi dëgër këj dara amul. raay sa raay nga teg toog nii doo teg loo xamante ni mën na génnee xaalis ngay wax nii rek. moo rek mën a génne xaalis instant bii nii. yee booy am lu mën a génne xaalis booy. comme noonu. sa booy boobu noonu maman. booy maman. waaw waaw. yaa ngi yore ay photo.
paa bi am na xaalis xoo nga asantage la ko da ngay dugal publier photo yi mu envoyé la sob uy ma job boobu moo gën a gaaw fi mu toll nii bàyyi booy loolu tëdd xañ na ci de mais il faut risquer rek yaa ngi toog waaye maa ngi toog di jóge. man daal yii daal bëggatuma ko. bu ma ko dootul defaat amati dootul amati. wax naa la ko. bu teree sax ma bàyyi fa liggéey ñoom añ si. ana lañ doon ñaan. lees ak jàmm. si. si moom naka la yéeme nag. maa ngi ñu si kawam nii rek. moo xàppi rek. ah gis nga de. xàppi. gis nga de. daal sama wol dafa neex de. ah laay. lu ko neexal. ah yow tamit nag. am sa doom moo fi dóor ba damm ma génne nga ko. du fàttuwoon ko tey. fàttuma ko de ndax dangaa dox ci samay waaw te jëkkër bu la sagalee danga koy wax. ne kooku tuxkat la. danga maa sagal kooku yàgg naa la ko mais nangu woo ko bàyyi. nangu woo si teg sa bët. xam nga léegi ba nga si tegee sa bët nu ma réagir rek nga ko génnee sama kon baax na yaay ji naka ci des. yaay ji nga bëgg. yaay moo gën a capable doom ci. ah waaw. baax na en tout cas daal sagal nga ma sigil nga ma te jigéen bu nekk loolu lay wër. non bul wax dara yow moom yaay sama lépp. fu ne wax naa la ko keroog. kon baax na. maa ngi dugg egg si biir sàmm dóor bien. waaw baax na man maa ngi lay fekk si kanam dégg nga. waaw ok dama waxal meer nii. ok. maman tey de samedi xanaa balaa gi yaa am na. waaw raakaat yow tey de dimanche naa teel fàtt naa laa laaj sax yow foo mujjee ak sa papa ci suba ba léegi dégguma nga waxaat. gis nga mooy sama jaar-jaar rek. ah sa papa yéen ñaar da ngeen a jubóo. mënuma mere. maman yow sa papa da laa bëgg waaye yow da ngaa compliqué yow ni lu la nekk ngay def. mais defuma dara lu aay nag yow tamit. defoo lu aay. waaw baax na defoo lu aay dégg xaaral ma woo ko wala maa def loolu waaw. maman koy allo. allo gars ça va ci loolu ba 200 000 laa soxla woon non non juste que ni dafa am lu ma soxla rek benn affaire bu ndaw ma réglé ko après mooy loolu ah bon yow doo ma jox 200 000 yow nga ni doo ma jox 200 000 ok amul pas mais xoolal loo gis ci réseaux sociaux bi muy ñuul rek Diop la chef la dégg nga su ma la waxee loolu war nga koo gëm. waaye yow looy dee. man kay kii def maa def rek. kan la noonu. Diop la chef. nee na man de jéem a chantage. encore Diop la chef. yow ba ko man mama doomu Abdou Karim xarit ci papa ak yaay nee na man lay chantage daal si. léegi koy mujjee ak moom la. mooy mujjee ak moom du neex kii. ñu ne. yéen xaar moom publier ko. yéen ko si ko yow daal yaa fi ñoo ko see ko mooy kilifa bu mu war a tudd nee na 200 000 su ma ko joxoon mu publier ko ndax loolu rek lay xaar. dina xam mi nag lay xamee ndax man damaa réew wala réew. loolu daal dalaa mooy yaa fi ut sa. damaa mooy nga yow. yaa fi ut sa far bànn daal. joli que indi ma reer waaye damaa xiif. léegi dama koy jaay tey. ak jaay. waaw waxal ñaar nga koy jaayam jënd. maa ngi ñëw la maa yàkkamti rek. waaw waxal ñaar nga koy jaayam jënd waaye. man. waaw balaa 10 000 rek. ñu ndaw na dimbale rek. xam nga man moom sama réew yomb. waaw. mooy. am na beneen soxna bi. sa jabar la du sama jabar. soxna si. sequ ma moom ay woote. soxna si. Sugay. da ngeen doon dama xiif. Sugay. waaye ñooñu ñu ne. yow looy def fii sama diwaan la fii c'est ma tanière balaa nga fi tëdd da ngay tàmm looy def fii te damaa nelaw da nga amoon day bay jugal man nga def yow jóg yow kaay waaw yow lan la. kii de daa yore ay rab. kii bala maa doon na yore rab. yow lan la. laay. kii di yow. ah nañ xaar laay mu ñëw. ah kon. day sol yore rek. sama laay. laay. parce que moo toog tey yaay booy. tey maa aye. sama yaay rek si man ceeb. waaye rek sama tante yi. Ndiaye da ngay leen. waaw su ma leen gën a dugg ko de. waaw. yow neex nga de. neex leen ba mënumaa lekk. loo mënoo lekk. laay nekk si mbedd ma xaw ma lan lay. xëy. lekk. yow dama ko peloo sama ñu sonal de. dégg nga boo leen rek boo leen ko jug.
Are boo réer ma ne mot kon na ginnaaw yaa may dégg ma ne yow sa doom naa yemale yow santal yàlla bi nga génn sax may tëbal kaale saytaane ngi yow yu xonqal sëm dafa soob jeex na am reer xam naa ne mer la ci dafa mën dagg xool yow xam naa li ngay dund instant bi lan ngay dund sa biir gaale waaw man sama tante ak sama papa dañ ma sonal ci biir gaale bi instant bi ñu toll ñun ñëpp am problème mais yéen da ngeen am seen problème sauf ma seen problème bëgg a dem ak seen problème pour lan. soo man dama fii man fii dama fi tëdd pour dallu. lay wax man lu ma indi ci mbéy. man doctorat laay tëddee fii nii. fii yow jàngoo fii yow jàngoo ñun ñoo la gën a jàng man xaw ma sama ndey xaw ma sama baay te xam naa ne bi nga jógee seen kër sa yaay nga fa baay ak sa baay. fii ñun. jàmbaar ñu bàyyi jooy li nga ma wax sànq rek daf ma yee quoi. fii génne ma dund laa ko mbedd bi génne ma dund laa ko mbedd bi xam naa ne nu muy tudd métti na nii di assumer. ma ngi tëdd ba suba quoi garaaw. man ngay tëdd. ay du fi. man merloo ba pare nga ne nu ñuy tëdd fii. waaye aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare tuna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare tuna funti fuy